أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. من ودائرة الإحسان seen mbokk seen soppe seen àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee ci Cheikh al Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen nuyoob lislaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi ñaan yàlla suñu message bi fekk ngeen ñëpp ci jàmm. suñu darsab tay bi nga xam ne moom la ñuy amal ak yéen ci alxames ju jot ci ruuxul adab. bu fekkee benn ngànt amul alxames bu jot danañuy ñëw ak yéen ci ruuxul adab. tey nag ñu ñëw ci suñ dars juróom benneel waaye bala ñu dugg ci biir dars bi xam ngeen ne ñu ngi ci weeri koor. koor ak 2023 ñaar fukki fan war nañu gannaaw kon koor gaa ngi tàggoo ndeysaan di dellu ci delluwaayam te ku ne xam ne bala moo ñëwati foofu mu mat at déwén rek te wóorut kenn ci ñun ne déwén googu dana ko fekk. wóorut kenn ci ñun ne déwén dana ko fekk. yaakaar lañ am ci yàlla ak di ko ñaan yàlla may ñu fan ñu gudd lool ak wér ak tal ak rafeti fekkee ak tàggatu ci jaamu yàlla te jaamu yàlla guñ nangu. waaye profito ci occasion boo xam ne am nga ko te xamoo ndax danga ko amaatam nit loolu képp ko am xel war nga koo def. weer bi di weer boo xam ne weeri promotion dëgg la. weer boo xam ne yàlla daf ciy beesal lépp, daf ciy beesal ngëm yàlla yi, daf ciy beesal ngëm, daf ciy beesal wërsëgi zahiri ak wërsëgi baatini yi daf ko ciy beesal. ñu gëm yàlla seen wërsëg dafay ubbeeku ci weer wi, dañ ci am dara. ñu gëm yàlla nag mooy ñu ragal yàlla te ragal yàlla mooy sababi koor gi. loolu alquran wax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquna. yéen ñi gëm yàlla ku ne xam na ne koor ñi ko moom mooy waa iman lañ wax ak ñoom la aaya ji di wax ak ne farataal nañ ci yéen waa iman koor comme nañ ko farataalee ci ñi jiitu woon ñooy ñan. ñi jiitu woon iman mooy lan xam ngeen ko. ndax lan la'allakum tattaqun, ndax ngeen ragal yàlla. ma ne amaana googu ci xaq yàlla lu jomb la. yàlla dara xumb ko, lépp la xam, waaye ci ñun ñi mindee fi lay dellu. amaana ci ñun mindee fi lay dellu. ñun ñooy jaamu yàlla comme ni ñu ko yàlla digalee ñu koy def waxtu wu nekk. te waxtu wu nekk ñi naawee ñaari mbagg mooy diggante yaakaar ak ragal. léegi-léegi ñu yaakaar ne li ñuy jaamu yàlla yëpp yàlla nga koy nangu. léeg-léeg ñuy sikki sàkk mbaa yàlla mu ñu nangul ndax ñu ngi koy sellal wala sell naam sell loolu ci ñun lay dellu. kon amaana googu ci ñun lay dellu. man weer wi weeri promotion la.
occasion bu rëy la weer woo xam ne dañ ciy tënk seytaane li mu mënee yàq ak ni mu amee kàttan ci yàq ak ni mu amee pexe ci yàq nga xam ne narmel nañu bëri daane nañu bëri xarak nañu bëri yàqal nañu bëri jamono joo xam ne dañ ko ciy tënk jamono jooju dëgg ko am xel war na ci profité liggéeyal ci yàlla loo xam ne tàggat ci ay cëram tàggatu goo xam ne dana ci jëlee cër yu tàggatu ci jaamu yàlla ba nga xam ne bu weeri koor gi jeexee itamit ba seytaane tinkeeku itamit du mën ci moom dara wala woo xam ne weer la woo xam ne buntu aljana dañ ko ci ubbi tëj buntu safara yi loolu xeewal gënu koo rëy xeewal gënu koo rëy weer la woo xam ne war nañ cee profité rawatina nag guddi yi nga xam ne moom lañ nekk guddi yu màgg la muy guddi yi nga xam ne ci la ñuy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne nañ ci séntu laylatul qadr yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ne nañ séntu ci fukki yu mujj yi ci weeri koor laylatul qadr muy guddi goo xam ne moo gën junney weer ñu ne mooy juróom-ñetti fukki weer juróom-ñetti fukki at laylatul qadr junney weer mooy juróom-ñetti fukki at ak ñetti at ak ñeenti weer juróom-ñetti fukki at ak ñetti at ak ñeenti weer mooy junney weer kan moo mën a garanti ne dina dund loolu juróom-ñetti fukki at ku mën a garanti ne dana ko dund ku mën a garanti ne bu ko dundee dana ci jaamu yàlla yëpp ku mën a garanti ne bu ko dundee jaamu yàlla yëpp yàlla dana ko nangul lépp kenn mënu ko benn guddi nag boo dajeek moom yàlla may la yoolab loolu nooy def ba am ko mooy nga màggal guddi yi yëpp rek mooy nga fexe guddi yi yëpp nga koy dundal di ko màggal noo koy màggalee di ko màggal ci jàng alquran di ko màggal ci ay naafile ñi daan tayal naafile ji nañ wagas nañ jug nañ fabuwaat jugaat ñi daan tayale jàng ay dog ci guddi yi nañ jugaat na gaañu génnee way ndara yi génnee seen kurus yi génnee dog yi nga gëj a def rawatina baalu yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëri looy wax laa ilaaha illallah bëri looy jàng alquran bëri looy naafile ko ak sujud loo am nga fexe di dundale sa alal nañu tàggatuwaat ci loolu fexe di wax lu baax di xool lu baax buñ jëw kenn buñ manquil kenn buñ xas kenn buñ boddi kenn buñ jëw ci bët buñ jëw ci làmmiñ buñ jëw ci buñ dégg nga mboolem xeeti ayibal yi dégg nga nañ ci mos la yàlla Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon na ay bayti te foofu laa koy tëjee gannaaw boo xam ne dinaa wax ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xadis jàngal na bu waxtu wi jotaan daf daan waa këram jug takkaayuwaat waa këram dégg nga di leen digal ñuy jaamu yàlla ñuy naafile ba fajar ngir rek ñu daje bés bi guddi gi nga xam ne laylatul qadr yàlla dafa nëbbu laylatul qadr ci biir guddi yi daf ko nëbbu ci biir guddi gi nga xam ne mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar mooy guddi gi ñu tëj kaamil bi fii ci Medina borom xam-xam yu bari wax nañ ne am na lay yu dëgër ñu am ne mooy laylatul qadr waaye ku ne xam ne laylatul qadr dafay toxu ci guddi gu nekk dafay toxu yonentu li mu wax mooy iltamisuha fi ashril awaaxiri min ramadana laylatul qadri dégg nga waaw fi taasiatin iltamisu fi ashril awaaxiri min ramadana laylatul qadri fi taasiatin tabqa mi guddeeg ñaar fukk ak benn fi xamasatin tabqa mi guddeeg ñaar fukk ak juróom fi saabiatin tabqa mi guddeeg ñaar fukk ak dégg nga ñett kon guddi yi ñu mu wax lu ci dolloog
guddeeg àjjuma rek bàyyi mu ne dafay am lay bu dëgër ne mën naa nekk laylatul qadr. yàlla dafa nëbbu laylatul qadr ci biir guddi yi ngir ñu màggal ngir ñu koy seet ngir ñu màgg ko ci guddi yëpp. mu màggal waliyu yàlla yi ci biir mindeefi mi ngir ñu màggal mindeefi yàlla yëpp. mu màggal mu nëbbu dafa nëbbu laylatul qadr ci biir guddi yi ngir ñu màggal guddi yëpp. mu nëbbu waliyu yàlla yi ci biir mindeef yi ngir ñu màggal ni mindeef yëpp. mu nëbbu waxtu nangu ñaan ci biir waxtu yi ngir ñu koy ñaan ci saa su nekk. doomi aadama fi gën a tayal doomi aadama fi gën a bëgg lu yomb boo xool ne guddi gi mooy laylatul qadr kenn du jaamu yàlla kenn def benn yëngatu da ngay bàyyi rek ba guddi ko jot nga jóg ne danga ci def li ngay def jeex na. bu ne woon kii ñi ñooy wali yu ñi ngay dem jëflante ak ñoom rek pare ci keneen yow sa yoon du ci nekk. bu ne woon bés waxtu yi ñooy waxtu jaamu yàlla yi waxtu yi la ñu nangu ñaan waxtu yi lañu war a nangu la ñu nangu ñaan de lañ ci jaamu yàlla de leen ci ñaan konoon day bàyyi ba waxtu jot mu jóg def li muy def waxtu yi ci des yoon nekk ci. doomi aadama fi gën a teel yàlla xam ne ko te yàlla yërmandeem gi yaatu na yaatu koo xam ne bëgg naa jëriñ doomi aadama gi bëgg na koo defal ndimbal mu defal ko mu dimbalee ko ni ndeysaan yàlla ku am yërmande la ku baax la ku mën a yërëm mindeefam yi la. moo tax mindeef mu dul yërëm moroom mindeefam rek dëgg-dëgg xamuloo moo tax kuy ñaanal moromam pour mu torox wala mu xalaku yàlla def naan la bindoo ko waaye soo ko bindoon doo ko ñaanal loolu. kon li ma koy tëjee ma ne mooy bayti yi Cheikh Ibrahim defaroon taswi boobu rek jubbanti waatoon ko woykat bi dafa waxoon ne izal ishruna min sha'bana wallat fawaasil shurba laylika binnahaari wala tashrab bi aqdaaxin sigaarin faqad daqa zamanu ala sigaari. woykat bi dafa waxoon ne ñaar fukki fan ci weeri Sha'ban bu wéyee bu paasee mu ne jokkaleel sa naan yi ngay naan ak lekk yi ngay lekk ci guddi naan yi ngay naan ci guddi gi jokkale ko bëccëg gi te bul naan ci ay ndab yu ndaw ndax kat fi ne jamono xat na fukki fan rek a des weeri koor ñëw fukki fan rek moo des weeri koor ñëw ngay xiif ak mar kon mu ne jamono xat na ci ngay naan ci ay ndab yu ndaw. Cheikh Ibrahim ba mu déggee bayti yooyu moom nga xam ne moo jubbanti ñëpp ci zahir moo jubbanti ñëpp ci baatin moo defaraat dégg yëpp dégg yi nga xam ne moo jëm ci xam-xami shariatu moo ko jubbanti moo ko defaraat dégg yi jëm ci xam-xami tariqatu moo ko jubbanti moo ko defaraat dégg yi jëm ci xam-xami xaqiqatu yi tamit moo ko jubbanti moo ko defaraat radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim ne idal ishruna min ramadana wallat bu fekk mu ne kay bul wax Sha'ban neel ramadan rek ndax fukki fan yu mujj ci ramadan la ñu yontu wax nañ ci seen laylatul qadr te yontu daf ci daan i'tikaaf bàyyi këram génn këram dem ci jumaa ja nekk fa ba fukki yi jeex dégg nga jaamu yàlla. Cheikh Ibrahim ne idal ishruna min ramadana wallat bu fekkee ñaar fukki fan ci weeri koor passé na wéy na mooy jamono ji ñu nekk ne ni ñaar fukki fan ci weeri koor passé na. Cheikh Ibrahim ne fa waasil zikra laylika bin nahaari tudd yàlla yi ngay tudd yàlla ci guddi gi ci jàng alquran ci wérdo ci xaatir sax ci yàlla yëpp na nga ko jokkale ci musaakara ci waxtaan ci yàlla yëpp na nga ko jokkale ci bëccëg gi dégg nga say farata say naafila lépp na nga ko jokkale na nga ko jokkale ci guddi gi na nga ko jokkale yi ngay def ci guddi gi yëpp na nga ko jokkale ak bëccëg gi. fa waasil zikra laylika bin nahaari wala tarkan bul jeng mukk li aqraanin sigaarin dem di ànd ak maas gu ndaw gi bul ànd ak maas gu ndaw gi mukk maas gu ndaw gi nag du ne mooy ñi nga xam ne dañoo néewi at déedéet mooy ñi néew itte ñi nga xam ne seen itte lu néew la seen itte lu gàtt la seen itte da nga kawewut lu suufe la borom itte yi suufe yi ñooy maas gu ndaw gi mu ne wala bul jàng ànd ak ñoom de ñi nga xam ne ñoom weeru koor gi li muy neex li ko neexal li tax mu neex ci ñoom mooy série yi daw série yi ñu ci seetaan série yu ñàkk fayda yi nga xam ne mënuñ cee jàngee dara mënuñ cee jëlee dara li doon toog rek di xaqataay ak ree nangam loolu lañ ci mën a jëlee dégg nga xaqataay day wowal xol rey gu bëri day wowal xol boobu rek lañ ci mën a jëlee waaye mën nañoo jëlee ci série yi dara dégg nga maas gu ndaw gi mooy ñooñu ñi nga xam ne ña ngi ko jàpp ca série ya rek jàpp ko ci seen téléphone bi ci TikTok bi rek
jàpp ko ci Instagram bi rek jàpp ko ci Facebook bi rek dégg nga jàpp ko ci fu mu gën a séddee ci ron garab yi rek waaw di feelu ñi bu ñuy julli ji seen yoon newu ci bu nit ñi di wasifa ji seen yoon newu ci bu nit ñi dem zikru jumaa seen yoon newu ci bu nit ñi di dégg nga déglu ci tafsir alquran tafsir hadis ak jàng diwaan yeeg yi ñuy def yëpp seen yoon newu ci dégg nga bu nit ñi di ubbi seen téere yi di jàng xam-xam di liir xam-xam di xoolaat masaayil yi nga xam ñoo aju ci weeru koor ñoom seen yoon nekku ci ñooñu ñooy maas gu ndaw gi Cheikh Ibrahima mu ne bul jëng ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne ñu ngi topp tooroon dogu lu baax ban saal mooy ñoo am dogu lu baax ban saal kan moo dàq teg kan moo istati tey ndogu yu rafet ndogu yu baax dégg nga yooyu rek la ñu topp ñoo ñooy maas gu ndaw gi dem kii lii la teg kii laa la teg kii lii la teg kii tegul lii kii lii la teg dégg nga yaakaar ne mbiri koor gi moom ay théâtre rek la ak i reetaan ak lekk ki naan suñ paree nag tëdd nelaw dégg nga buñ xoolee ba set ñu nelaw suba teel ba dañ leen ene leen kaay leen dog si waaw loolu caaxaan ñoo ñooy maas gu ndaw gi Cheikh Ibrahima mu ne bul jàng mukk ànd ak ñoom laa tarkan li aqraanin sigaarin dégg nga maas gu ndaw gi bul ànd ak ñoom mu ne faqad daqa zamanu ala sigaari ndax kat jamono xat na ci ngay ànd ak ay maas gu ndaw loo xam ne weer la boo xam ne weeru promotion la weeru yokkute la ci lépp weer la bu ñuy beesalee gëm yàlla weer la bu ñu tàggatee ay cër ci jaamu yàlla nga nekk ci di ànd ak maas gu ndaw gi ñuy gàttal sayte loolu bu ko kenn nangu loolu lañ waxoon ne loolu lañ laa doon fàttaliwaat sama bopp di ko fàttaliwaat mbokki taalibe yi bala ñoo continuer suñ darse bi nag ma ne ñu ngi tolloon ci darse bi passé ci jàngale lazim bi ak lazim suba lazim goon ak wasifa ak zikru jumaa di ci waxtu bi maye pour ñu jàngale ko jàngale nañ ko surut yeeg yiñ sopp ak surutul kamaal yi surutul sixa yi surutul kamaal yi dégg nga jawaïs yi dagan ak mandubaat yi ñu sopp ak makruhaat yi ñu sib ak mamnuaat yi nga xam ne moom yiñ tere yëpp jàngale nañ ko jàngale nañ arkaan yi tamit dars bi passé maa ngi doon liñ mujjee jàng mooy wasifa ak zikru jumaa doon naa wax nag arkaan buñ koy wax ci tariqa bi bu fekkee ne liñ ci jublu dégg nga bu fekkee liñ ci jublu mooy muqaddami tariqa bi nga xam ne ñoom lañ tuddee arkaan tariqa bi bokkut ak li ma doon wax mooy azkaar yi moom laa doon wax ne buñ ne wérdu wi li mooy arkaan yi astaghfirullah mooy arkaan astaghfirullah la salaatu an nabi la ilaha illa wasifa buñ ne lii mooy arkaan yi noonu astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum salaatul fatihi dégg nga la ilaha illallah jawharatul kamal zikru jumaa noonu dégg nga buñ ne buñ ne loolu laa doon jàng waaye buñ ne lii mooy arkaan tariqa bi loolu lañ ci jublu buñ arkaan wirdu wi awraad yi lii lañ ci lawaasim yi loolu lañ ci jublu waaye buñ ne arkaanu tariqa bi nga xam ne ñu ci jublu muqaddam yi nag moom arkaan tariqa bi pour ma xamal leen ko pour ñu jàng ko ñeent leen tariqa bi dafa am ay tur yu ci am ay mustalahaat yu ci am yoo xam ne tijaan bu nekk war na koo xam am na kuñ tuddee am na ñoo xam ne ñoom lañ tuddee arkaanu tariqa bi arkaanul arbaa ñeenti ponk yi ci tariqa bi nga xam ne ñeenti muqaddam lañ Seydi Tayyib Sufyaani moo ca jiitu ci ponki tariqa bi la bokk Seydi Muhammad al Ghali bu Talib moo ko ñaareel Seydi Muhammad bin Abi Nasr al Alawi ak Seydi Abdul Wahab al Ahmar ñii ñooy ponki tariqa bi ñii ñooy ñeenti ponki tariqa bi ñii la Seydi Tayyib Sufyaani bu fekkee ci muqaddam yi laa wax bu fekkee ci muqaddam waxuma ci awraad yi bu fekkee muqaddam yi ñii ñooy ñeenti ponk ñii la ñu ooyee boo déggee ponki tariqa bi rek muqaddam yi nga xam ne ñeenti ñi nga xam ne ñooy ponki tariqa bi rek neel Seydi Tayyib Sufyaani la ak Seydi Muhammad al Ghali bu Talib ak Seydi Muhammad ibnu Abi Nasr al Alawi ak Seydi Abdul Wahab al Ahmar dégg nga boo déggee ñi wax nag lisaanu tariqa bi làmmiñu tariqa bi lisaanu tariqa bi
kooku Seydi Mouhamadul Kansuusi la kooku ko xamal ne kooku la ñuy wax fu koo dégg mën a lisaanu tariqa bi rek mën a lisaanu tariqati rek lisaanu tariqati wax ne ne nangam ak nangam lam ñi tariqa bi kooku mooy Seydi Mouhamadul Kansuusi xawaariyu tariqa kooku mooy Cheikh Omar al Fouti dégg nga Buxaariyu tariqa mooy Seydi Mouhamadul Arabi Musaayih xasaanu tariqa kooku mooy Seydi dégg nga Mouhamad bin Abdullahi al Alawi yaqubu tariqa foo ko dégg xamal ne mooy alxaaji Abdullahi al Kabir moom alxaaji Abdullahi radiallahu anhu kon ñi tur yi dañ koy xam ci tariqa bi dégg nga fukki yi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane daf leen a garantal fathul akbar ak aljana comme ni yonent sallallahu alayhi wa sallam garanté ne fukk ci saxaabaam yi aljana fukk yooyu laa leen bëgg wax ñan lañ ci tariqa bi fukk yi nga xam ne dégg nga Cheikh Ahmad Tidiane daf leen a garantal fathul akbar garanté leen aljana fukk yooyu noonu ñan lañ ki njëkk mooy Seydi Ali Tamasini Cheikh Tidiane garanté na ko fathul akbar garanté na ko aljana Seydi Mouhamad bun abi nasr al alawi moom it Cheikh Tidiane daf ko garantil fathul akbar aljana ñaar ñetteel bi mooy Seydi Mouhamad al Ghali bu Talib ñeenteel bi mooy Seydi Abdul Wahab al Ahmar juróomeel bi mooy Seydi Abu Yaasa bun Seydi Ali Harazimi dégg nga mooy juróomeel bi juróom-benneel bi mooy Seydi Moussa bun Mahzuz juróom-ñaareel bi mooy Seydi Abdourahman Barada juróom-ñetteel bi mooy Seydi Am bun Abbas bun Ghazi juróom-ñeenteel bi mooy Seydi Am dégg nga Muhammad bun Ghazi dégg nga fukkeel bi mooy Seydi Muhammad bun Ahmed Jabbar dégg nga ñi mooy fukk yi nga xam ne Cheikh radiallahu anhu daf leen a garantal fathul akbar garantal leen aljana ci tariqa bi bëggoon nañoo ñëw tamit ci turi gaa ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ahmad Tidiane jox lijaasa litlaaq ci tariqa bi ñii la ki ci jiitu mooy Seydi alxaaja Ali Harazimi ñaareel ba mooy Seydi Ali Tamasini ñetteel ba mooy Seydi Muhammad al-Hafiz Shinqiti ñeenteel yi mooy Abu Abdullahi al-Ayashi juróomeel bi mooy Seydi Muhammad bun Abdullahi Seydi Muhammad bun Abdul Wahid al-Bannani al-Masri juróom-benneel bi mooy Seydi al-Mufaddal Saqat juróom-ñaareel bi mooy Seydi Muhammad al-Saqaf juróom-ñetteel bi mooy Seydi al-Mahi Dafuri dégg nga juróom-ñeenteel bi mooy Seydi Ibrahim ar-Rayahi fukkeel bi mooy Seydi Muhammad Tuhami fukk benneel bi mooy Seydi Muhammad bun Abi Nasr al-Alawi fukk ñaareel bi mooy Seydi Abdul Wahab al-Ahmar fukk ñetteel bi mooy Seydi Tayyib Sufyani fukk ñeenteel bi mooy Seydi Muhammad Ghali bu Talib ñii ñoom la Cheikh jox lijaasa litlaaq ci tariqa bi kon ñu ñëw ci ruuxul adab bi ma ne wasifa ak zikru jumaa lañ mujj jàng ñu ngi woon ci mbiri lal wasifa mbiri mbalaan mi nga xam ne moom la ñu lal ci wasifa moom laa mujjee wax ci bi may jàng dars bi nga xam ne mooy darsab juróomeel bi passé maanaam doo wax ne bu fekkee ne ñaar ñooy wasifa loolu dañ leen di considéré comme mbooloo mi wasifa waaye ñoom ñaar duñ toog jàkkaarloo dañuy leroo dañuy toog comme ni ñuy toogee bu ñu julli ñoom ñaar jublu penku ñoom ñaar ñëpp dañuy toog jublu penku léegi bu ñu yëkkatee di jàng rek ba kenn ku nekk dégg moromam baax na dégg nga bu fekkee ñett lañ nag moom dañuy def géewul
lal seen mbalaan mën nañoo lal mbalaan mën nañoo ñàkk lal mbalaan yi tamit lal mbalaan ci wasifa du ci da nga du force bu fekkee ne mbooloo mi dañoo teew def géew ñoom ñëpp ñu laab te géew di jàng ci kaw fañ toog laab ñoom seen yére laab seen jëmm laab ñoom ci seen bopp ñu laab dégg nga laab ci xades laab ci xabas ci at yooyu dégg nga seen suturaal seeni awra dégg nga su boobaa buñ lalee mbalaan baax na buñ lalu mbalaan yi tamit baax na mbalaan mi li ko waral mooy ci jamono Cheikh Tidiane radiyallahu anhu laata ñuy tabax zaawiye bi dañ daan wasifa ci buntu kër Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu buñ defaan géew di wasifa dafay am ñoo xam ne nit ñi ñoom ñooy nit ñi rek ba tey nit ñi ñooy nit ñi rek dafay am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy ñëw di xëtt mbooloo mi di jàll maanaam ñi romb di dem ak a ñëw dañuy ñëw gis mbooloo maa ngi toog def seen géew di wasifa ñu ñëw buñ gisee porox ndollu rek ci diggante ñaar nit ñoo xam ne am na porox ndollu rek ñu bëtt fa jàll dem seen yoon kuy dëpp tamit buy jàll maanaam ñu dëkk ca koñ ba daal ki ñëw jàll def ni dagg mbooloo mi jàll def ni ki ñëw dagg di jàll ci digg géew bi jàll dem seen yoon nit ñi ñoom ñooy nit ñi rek ba tey ñooy nit ñi rek ba léegi dégg nga am ñu daan def loolu léegi nag ñu ne daal yi war nañ cee seet pexe daal si na Cheikh digal leen ne nañ ut mbalaan mu set mu laab moo xam ne dañ koy lal ci digg géew bi war ko nga xam ne ku ñëw war a xëtt mbooloo mi bëtt mbooloo mi da nga gis ne ñii da nga xalaat ne wax dëgg yàlla xanaa kay waruma mën a jaar ci seen mbalaan mi jàll dem su boobaa da nga am kersaay jàll ci mbooloo mi xëtt mbooloo mi jàll ci kaw mbalaan mi dem dëgg ci seen mbalaan mi dem ku lal nga ñëw dëgg ci ak lal dem loolu xanaa dañ ko rus ñu koy def bañ ko yóbbee ci zaawiya bi ñu koy def aayewul leen mu bàyyi leen dégg nga waaye daan na leen wax ne leen moom si na Cheikh radiyallahu anhu mbalaan mi nay set nay laab nay weex tàll su ngeen koy lal yi tamit da leen ci xalaat ne mooy seen càngaay yi ndax boo gis mbalaan mi mu weex tàll nga xalaat ne man càngaay bu mel nii lañ may càngee moom lañ may sàngee jébbal ma sama borom su boobaa kuy xalaat loolu dana xalaat de dana xam ne kon moom dëkkul fii am na fu mu jëm am na lu ko fay xaar mu préparé la ko fay xaar te mooy jaamu yàlla te sellal ko topp ndigal yàlla yi bàyyi ay tereem boobaa mu waajal boppam loolu Cheikh Tidiane daan la wax ne nañ koy jàngee ci malaani wasifa ne ñun ñëpp mooy suñ càngaayal dee dafa ñu koy fàttali su boobaa kon danañ gën a préparé suñu bopp daan na wax itamit moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne mbalaanal wasifa bi ni mu weexee tàll set wecc nay weex nay set te ni mu weexee setee ko nañ fexe ba suñuy xol di ko setee nañ fexe ba suñ xol yi di ko setee nañ fexe ba bu ci dara taq waaye nañ fexe tamit ba suñ xol yi na set wecc ba bu ci dara taq bu ci kañaan taq bu ci rëy taq bu ci gis sa bopp taq bu ci soxor taq dégg nga bu ci xéem sa bopp taq mboolem jikko yi nga xam ne jikko yu ŋàññi la jikko yu sib la bu mu ci taq dégg nga bu mu taq ci suñ xol yi comme ni nga xamee ne benn xeeti tilim bu mu taq ci mbalaan mi am na ñu bëri ñu jàpp ne dañ koy lal ngir ne yontu yàlla dañ koy lal yontu yàlla xam ne sallallahu alayhi wa sallam waaye du loolu du loolu yontu toogaayam ci mbalaani ci géewu wasifa loolu kenn xamut nu muy demee ku dul borom bi subhanahu wa taala ak ñi nga xam ne yàlla may na leen leeral seen xol bañ koy gis dégg nga waaye duhul na dañ koy leeral mbalaan mu ñëw gàppari ku ci toog comme ñun déedéet du noonu du moom lañuy leeral mbalaan mi lii ma nettal leen nii la demee nii lañ ko lalee ba mujj gi si na Cheikh bàyyi taalibe yi ñu wéyal ko waaye daan na wax ne dañ ci jëlee ñaari dañ ci jànge ñaar mooy nañu fexe mu set ni mu setee na ko suñuy xool setee nañ xam ne tamit mooy nañ jàpp mbalaan mi tamit mooy suñu càngaay mu ñuy fàttali dee
waaye nag moom du ne force la zawiya bu nekk dañ koy léegi-léegi nga dem ci ay zawiya yoo xam ne dañ wasifa sax ngeen ne amuñu mbalaan yi wasifa moo tax ma leen tere wasifa ndax yaakaar nañ ne faw mbalaan mi xam ñu soog wasifa bi mbalaan mi nag il faut mu nekk mbalaan moo xam ne dañ koo jagleel wasifa bi rek duut kenn ñëw indi kaalaam kaala woo ko bokkal mu sedd mu tas kaala gi lal ko ne mooy mbalaan wasifa wala ñu jël benn morceau bokk for benn morceau ci biir kër gi bu yaatu rek bu rëy ne lii mën na ko rek ñoo lal fees na place bi rek ñoo lal déedéet mbalaan wasifa képp koy nañu fexe gannaaw si na cheikh waaye nañ ci jànge ñaar yu waxee nañ ko ci jànge ñaar yu am solo la te mooy mu ñu fàttali suñu càngaay te mooy tamit ñu koy setal di fexe suñu xol set comme ni mu setee loolu mën a jar na lal ko waaye tamit boo koy lal da nga kaa war a utal mbalaan moo da nga war a ut mbalaan moo xam ne spécial la pour moom pour barab bi dégg nga waaye di ko raxas ba mu set bul nangu benn tilim takk ci bul nangu benn sobe takk ci dégg nga ñu koy lal ngir wasifa rek waxtu wi ñu koy lal nag utee nañ ci am na zawiya boo dem ak ñoom li seen aada waaye fii ñun ñu nekk ñu fii ci pays bi pays Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bu ne xam ne ne bu jawhara bu ñëwee ba agsi ci jawhara ci lañ koy faral di lal laaj naa suma sëriñ Mawlana Cheikh Tilmid wala Abdullahi benn bés mu ne seetlu na ci jamono Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne comme niñ koy defee léegi rek buñu accès ci laa ilaha illallah ba mu des fanweer maanaam bu ñu amee 70 wala ay 75 yooyu daal ci laa ilaha illallah fekk ñu ngi wasifa lañ koy tàllal léeg-léeg ñu dem ba dégg nga ba àgg ci 80 waaye daal mu ne li gën a bëri daal li mu daan seetlu ci jamono Cheikh Ibrahim mooy bu laa ilaha illallah bi bu desee fanweer rek ñu dugg ci jawhara maanaam bu ñu amee 70 laa ilaha illallah jamono boobu noonu dañ ko daan tàllal lim seetlu ci li gën a bëri ci la ñuy tàllal mbalaan mi ci kanam ci géew wasifa ci kanam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne def nañ ko ay at moom mu ngi koy teewe kon waxtu woowu la loolu lañu waxoon ne rek nañ ko ci laafaale tey kon ñu ngi tàmbali ci muazziman li ahlihi jamia la siyamal xaasata kun mutia ida sharata fi dikaari lwirdi falazim aladaba qadra alxaddi ta'addubun fi zahirin wa batini bihi yuraqa almaru lilmawatini واستحضرن شيخك المربي كذاك شيخه بدون ريب ولازم الحضور والسكون كذاك خلوة تعين حينا شورامنا معظما بالمونغي màggal li alihi ñeel waa tariqa bi jami'an mboole seen la siyama rawate nag alxaasata ñooñ jagle ñi nga xam ne ñooy muqaddam yi ñooy xalifa yeeg muqaddam yi ci tariqa bi moom ñoom rawate na ñoom booy màggal taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe tijaan yi koo gis muy taalibe tijaan rek na nga ko jox cër na nga ko dégg nga na nga ko wekk jox ko cër màggal ko moom it mu màggal la jox la cër rek la mu ne rawatee nag ñi nga xam ne ni ñooñ jagle ñooy borom jagle ci tarixa bi mu ne kun na nga nekk mu tey andi aju topp lii ma la wax nii nag na nga ko topp dégg nga na nga ko topp bu baax di ko def am na ñuy firee la siyamal xaasatu ñi nga xam ne ñooy jagle ci tarixa bi moom topp leen maanaam topp leen li ñu ci jublu mooy roy leen rek waaye dul nga am sa sëriñ boo xam ne yaa ngi ànd ak moom mu lay jëriñ ci yàlla li lay jëriñ nga bàyyi ko dem ànd ak keneen bàyyi kii dem ànd ak keneen bu yàggee nga bàyyi bu yàggee nga wër ñëpp dootoo amati sëriñ waxul loolu daa siyamal xaasata rawatina ñi nga xam ne ñooy borom jagle mu ne màggal leen ñoom it
bu fekkee daf laa xam nga màggal waa tariqa bi ñuñ tariqa bi taalibe yi ci tariqa bi rawatee nag ñi nga xam ne ñooy muqaddam yi xalifa yi mu ne nag kon nekkal mu tey andi aji topp lii ma la wax kon li ma la digal nii wax la ne na nga màggal waa tariqa bi rawatee nag ñi nga xam ne ñooy jagle ci tariqa bi da nga ko topp na nga ko jëfee mu ne ida sharata wala ñu àgg foofu taalibe tijaan dafa war a respecté mboole mi ay mbokkam ci tariqa bi wala leen di màggal wala leen di jox cël woote nag magi tariqa bi ak muqaddam yi moom ñooñ moom màggal leen ak jox leen ci rawatina te nga moytundiku gépp ak moytun gépp ak nga wattu gépp ak wattu nga moytundiku gépp ak moytundiku ci def kenn ci mbokki taalibe yi wala rawatina mag yi tariqa bi loo xam ne dafay damm xaatiram ndax Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu waxoon na benn waxoon na ne mu ngi wattandikuloo koo xam ne dafay xaatir dafay daanu ci mu ngi wattandikuloo ñëpp même taalibe Tijaan yi sax xaatir yi taalibeem yi maanaam nga tooñ taalibeem ba xaatiram damm bu xalaatee ci yow safaan rek safaan boobu mun naa dal waaw ku merloo taalibe Tijaan ba mu mer ba lu xaatiram ñëw ci jamono jooju rek dégg nga ci safaan mun naa dal ko merloo moo tax mu ne nañu wattu xaatir taalibeem yi Cheikh waxoon na loolu mu ne dafa ne inna man lam yuxaafiz ala xawaatiri ashaabi yaxullu bihi alhalaaku wal iyaazu billah mu ne képp koo xam ne luy sàmmwanteeg xaatiri samay taalibe xalkande dana wàcc ci kawam dégg nga incha allah musal mu ne isa charata ndem soobu nga ndem tàmbali nga fi dikaaril wirdi ci jàng wirdo wi fa lazim na nga taqoo al adaba teggi yéen qadral xaddi kem kàttan sa mu ne boo tàmbalee jàng wirdo nag na nga taqoo teggiin kem kàttan sa lépp loo mën ci teggiin na nga ko joxe lépp loo am ci teggiin na nga ko joxe ni nga fa ngay tàmbalee wirdo boo fay wirdo wi di jeexee dégg nga mooy nga sàmmanteeg gannaaw boo sàmmanteeg surtout sixa yi charte yi wéral yi dégg nga yi nga xam ne jàng nañ ko ci dars yi weesu nga sàmmanteeg charte yi nga xam ne mooy charte kamal yi rek charte kamal yi waxoon nañ ko jàngoon nañ ko nga sàmmanteeg yooyu rek dégg nga mu ne ta'addubun teggiin am teggiin fi zaahirin ci lu feeñ wa baatinin ak ci lu nëbbu bihi ci loola te mooy am teggiin ci lu feeñ ci lu nëbbu yu raqaa def na dañuy eggee almaru as cam aswaay lil mawaatini jëmee ko ci pay yàlla yu kawe yi mu ne teggiin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ci lay nit di eggee ci pay yàlla yu kawe yi mooy teggin ci lu feeñ mooy nga fexe ba sa cër yëpp dal bu fa nekk di yëngal ay cër dégg nga loo xam ne bokkul ci sikkar si laal lii ëlbatiku fii gestu fii wax ak kii def lii dégg nga yooyu noonu di occupé ci yeneen yoo xam ne bokkul ci wérdo wi loolu maanaam fexe ba teg cër yëpp dal cër yëpp toog maanaam nga toog comme ni ngay toogee booy julli jublu penku bu nekk di seetaan dara ci sa kanam bu nekk di seetaan dara ci sa suuf ci li nekk ci sa ron maanaam teg téléphone di ko seetaan wala teg ab téere di ko liir fekk yaa ngi werdo wala nga jàkkaarloo ab téere di ko seetaan wala am kuy waxtaan nga koy dégg nga ci pegg bi nga koy bàyyi xel di ko déglu yooyu yëpp ko def na nga am teggin ci lu feeñ na nga am teggin tamit ci biir mooy na sa xol bu nekk di xaatir yaa ngi werdo fekk xel baa ngi ca marché ba da nga xel maa ngi ca terrain ba da nga xel maa ngi ca kër diw xel maa ngi ca kër kaa xel maa ngi ca kër kële xel maa ngi ca kii xel maa ngi ca sa dégg nga yooyu loolu bu ko def fexeel ba cër yi dal
cër yi dal ci zahir waaye fexeel tamit ba cër yi baatin yi tamit dal nga fexe ba yëpp connecté wu ci pay yàlla bi dégg nga mu ne ndax ci loolu ci ngay mën a ci lañ lay mën a éggalee ci pay yàlla bu kawe bi loolu ci lañ lay éggalee ci pay yàlla bu kawe bi nit ñi ñetti façon lañu am na koo xam ne moom jaamu yàllaam gi lim ci bëgg rek dégg nga mooy ñu xéem ko rek diw ku mën a wérdo la diw ku mën a dégg nga diw ku mën a wérdo la diw ku mën a jaamu yàlla la diw foo ko fekk mu ngi téye kurus diw foo ko fekk mu ngi téye kaamel alxuraan diw fekk dégg nga diw ku mën a julli la diw ku mën a nangam la moom daal na nga ko koy waxal jëfam yi rek loolu rek moom am na koo xam ne moom loolu rek doy na ko moom dégg nga am na koo xam ne moom tàggatu na ci jaamu yàlla waaye nag moom aljana yi ñuy wax ak ku def li yàlla faydal yi aljana yooyu rek moo ko tax a jóg moom yooyu rek la bëgg dégg nga baax na waaye ñaar ñëpp am na ku leen gën a baax ki leen gën a baax mooy ki nga xam ne dafay jaamu yàlla dafay seedu yàlla di muraqaba di fuglu yàlla ci lépp lu muy def dégg nga di fuglu yàlla ci zahiram di fuglu yàlla ci baatinam lépp lu muy def rek yàlla rek moo tax mu koy def dafa ko pour leneen kooku moom moo ëpp ma xam dégg nga kon egg ci pay yàlla yu kawe yi li def ngir yàlla rek moo tax nit mën a àgg ci pay yàlla bi te waxtu bi ngay def ngir yàlla waxtu bi ngay muraqaba dégg nga di fuglu yàlla waxtu woowu da ku ne xam ne da nga dal da nga am teggini zahir da nga am teggini baatin ndax yow daf leen leer na la yaa ngi ci pay yàlla bi dégg nga ndax dégg nga leçon bi bayti bi ñëw ci kanam moo ñu koy jàngal mu ne wastahdiran na nga sàkkoo teewlu cheikh ga sa sëriñ almurabbi kay aji yar sa na nga sàkkoo teewlu sa sëriñ bi nga xam ne mooy sa cheikh murabbi ki nga xam ne mooy sa sëriñ nga fonk ko jox ko cër bi nga ko war a jox dégg nga wax na koo xam ne ni tegul sëriñam fenn bu sëriñam teewee tamit ni ko neex lay toogee bu sëriñam teewee tamit ni ko neex lay waxee bu ko sëriñam teewee tamit ni ko neex lay jëfee waxuñ kooku ki wekk sëriñam jox ko cër lañ wax nga xam ne bu sëriñam bu teewee ci kanam sëriñam dana defar toogaayam toogaay bu am teggin lay toog bu toogee ci kanam sëriñam wax ju am teggin lay toog lay wax bu toogee ci kanam sëriñam jëfi teggin lay jëf kooku lañ wax kooku mooy taalib bi nga xam ne mooy jëriñ kooku lañ ñu ne moo lay wax ne ko na nga teewlu sa sëriñ bi la nga xam ne mooy sa cheikh murabbi dégg nga ni nga keroog ba ngay àgg ci pay yàlla bi muy wax ak yow na nga toogee woon dal mu lay laaj ngay tontu mu lay wax nga tontu ni nga toogee woon toog boobu nga toog na nga ko toogee na nga teewlu bés yooyu na nga teewlu fan yooyu noonu dégg nga su boobaa rek force da nga teewlu sëriñ bi ndax boo teewluwut sëriñ bi doo teewlu moom sëriñam doo teewlu sëriñam kooku doo teewlu sëriñam kooku kon boobaa doo jokk ci Cheikh Tidiane mu tëbb la doo jokk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tëbb la dégg nga moo tax mu ne wastaxdir na nga sàkkoo teewlu cheikh ka sa sëriñ almurabbi ka aji yar sa kalaaka ne ko noonu cheikh awu sëriñam bi duni ray biñ ci dul benn sikk na nga sàkkoo teewlu sa sëriñ boo toogee ci kanam daal bu fekkee sëriñ bi nga respecté boo toogee ci kanam ni nga amee yar teewlul sëriñ bi nga mu mel ni mi ngi toog yow nga amee noonu yar nga teewlu itamit sëriñam moom teewlu sëriñu kooku ba sëriñ sa àgg ci Cheikh Tidiane yi ba ñu àgg ci sëriñ Cheikh Tidiane te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga boo teewloo ñu ñëpp amul benn sikk ne da nga am ci ngay amee tëbbu ci ngay amee ay leer ci ngay amee ay maqaama ay mbóot yoo xam ne nii dafay liggéey ci yow xam ne yow yàlla rek moo la tax a jóg yooyu yëpp sax taxulaa jóg dégg nga dañuy nettali ñu ne dafa am benn xale boo xam ne sëriñam bi ko jàngal alquran ba mu wattu ko mën ko baayam dafa dajeek moom benn bés ba baayam dajeek moom mu ne ko waa man ana sama taalibe bi mu ne ko ma nga fa de mu ne ko mbaa bàyyiwul alquranam ji mu ne ko déedéet mu ngi koy ku ci farlu la nga ko waxoon yëpp mu ngi koy def bet bu set dana jàng alquran dana jàng kaamil bi yëpp ba mu jeex mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko bet bu set dana jàng kaamil bi ba mu jeex takk mu ne ko soo demee nga ne ko
sa sëriñ nee na waaw góor waaye mu ne nga xam ne mi ngi teew ak yow saa yoo jàng alquran rek na nga jàpp ne sa sëriñ nee na moom mi ngi teew ak yow. mu ne baayam dem ci moom baay ji dem ci gone gi ne ko daje naa ak sa sëriñ laaj na ma luy sa mbir laaj na ma noo nekkee ci kër gi nee naa ko jàng alquran rek nga fi nekkee lam la waxoon yëpp yaa ngi koy def waaye wax na ma ne ma naa la xamal ne la saa yoo jàng alquran na nga xam ne moom mi ngi teew ak yow. ba mu ko waxee taalibe bi xale bi mënatut a jàng kaamil bi yëpp ndax mi ngi commencé di teewlu sëriñ bi mu commencé di wax ne sëriñ bi de moom ku bëgg kuy jàng alquran la jàng mu teey la mu commencé di ko jàng mu teey di jàng mu teey di indi baat yi xaraf par xaraf. léegi mënatut a jàng kaamil mu jàng genn wàllu kaamil bàyyi ji daje waat ak sëriñ bi ne ko ana mu nu def mu ne ko maa ngi ca kaamil ba de waaye fi mu ne day jàngatul benn kaamil fi mu ne fi mu ne day genn wàllu kaamil lay jàng mu ne ko boo demee boo delloo nga ne ko sëriñ nee na moom ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi teew ak yow dégg nga ñi ngi teew ak moom waxtu wu xam ne mi ngi jàng mu dem bi mu demee waxu ko bi mu ko waxee xale bi moo to jàng genn wàllu kaamil mu jàng dégg nga muy léegi boo xaajee kaamil bi ñetti xaaj benn xaaj bi rek lay jàng fi mu ne dégg nga kaamil bi benn fan la ko doon jàng gannaaw gi bu ko sëñ waxee mi ngi teew moom mu koy jàng ci ñaari fan bi ko sëñ moom waxee ne ko mu yonent sallallahu alayhi wasallam yëpp ñu ngi teew moom mu koy jàng ci ñetti fan nga xam ne kon ni muy gën teewloo rek dégg nga gaawtu gam daan gaawtu wàññeeku muy gën a jox mbiri xàqam ndax mi ngi fuglu di teewlu mi ngi gën a jox mbiri xàqam ba bàyyi ji dajewaat ak sëriñam ne ko ana sama taal yëpp mu ne ko ma nga ca de la nga ko wax waaye de fi mu ne day kaamil bi ba ma ko waxee ne ko yaa ngi teew moom ba tey kaamil bi daf ko xaaj ñaari fan ci la koy jàng gannaaw mu ko doon jàng ci benn fan ba ma ko waxee ne ko dégg nga ba ma waxee ne yaa yonoon ba ngi teew ma wax ko fi mu ne moom ci ñetti fan la koy jàng mu ne ko soo demee nga ne ko man ak yonantu ak yàlla yëpp ñu ngi teew ci kanamam waxtu boo xam ne bi jàng alxuraan keroog ba mu ko waxee xale bi Faatiha la commencé di jooy ba daanu foofu la amee fatu ci yàlla. kon teewlu sa kilifa teewlu sa sëriñ sa kilifa goo xam ne da nga ko respecté jox ko cër dégg nga lu màgg la ci tariqa bi lu mën a tëbbee lay tamit lu mën a jokkale la ndax taalibe tëbbam yëpp mu ngi jógee ko ci sëriñam di ñëw ci moom bu ko yëgee ak bu ko yëgut. kon teewlu nga noonu walaazimi na ngay taqoo alxudura teewlu ngay teewlu maanaa yi dégg nga li ngay jàng del teewlu bàyyi nee na del teewlu maanaa yi li ngay jàng dégg nga mooy ngay teewlu maanaa yi bu baax u sukuna nga taqoo dal itamit na nga dal toog benn place dal bu nekk di yëngal sa cër yi déedéet bu def loolu toogal ngay teewlu maanaa yi te ànd ak dal kadaaka nekk noonu xalawatan na ngay kadaaka nekk noonu xalwatan to inu dana dimbale xalwatun xalwa xiinan léeg-léeg kadaaka nekk noonu to inu dana dimbale xalwatun xalwa xiinan léeg-léeg mu ne na nga xam ne itamit léeg-léeg ngay wérdoo di wéet sooy wérdoo fekk nga wéet dem ci place boo xam ne déggoo fa ay coow déggoo fa ay wax ñi romb di la nuyoo di la occupé nekkuñ fa nga toog yow kenn rek wérdoo génnaat léeg-léeg loolu koy def dana la dimbale de loolu dana la dimbale ci teewle gi loolu lu baax la mu ne koy def dana la dimbale kon ñu yemandi fii tey incha allahu ba dars bi di ñëw ñu mottali ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi